aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm di leen sant ci turu Serigne Saliou Mbacké. suñu ma ko mayee ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono di ñëw di fi am ay fan te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. kon nag loolu cant gi mu yayoo maa ngi leen di sargal ci ni Serigne Touba waxoon ci weeru koor di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug yàlla tabaraka wa taala yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. aji makka, julli juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa allah. ana lu ci nekk mooy toolub yàlla bi dafa yaatu, am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. nitug yàlla ku ne nag fa la yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. loolu moo tudd tariq. loolu it mooy parti politique ci àddina. citoyen mooy jullit, militant mooy talib. yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg morom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière réew ma, wala drapeau réew ma, wala hymne national bu réew ma. xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje di toj sa janax ca na nga ko xam ne. kon nag loolu rek moo am. nu sant yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu yàlla jox bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. te bu ngeen ko seetloo baat bu guddee noonu te benn tomb amu ko, foofu nga koy gisee. wax bu ma tey ñaari baat rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li tax tomb ñëw ci arab dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. waaye laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fabit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil amul tomb, boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci la dëkk. te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. kon nanu sant yàlla bu baax ci loolu. ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'intérieur jiite ko. président de la république yebal ko mu wax kàddu yi mu wax jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi ni nga ma ko waxee